Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. xale bu sincère ok wax nga sama jaaro sama chaîne sama kii isin la xool du jam la physique du jam la dabalaa du jam la xool la ak nit ki li mu yéene ci boppam jam la yow ni pisale di tiré ci nit ñi te jam la joxuñu ma pisale muy tiré nit ñi xam nga jam la lan la na sa xol seen da nga am wax benn question bu am solo Sénégalais yi lan moo tax ñoom nit ki tey bu defee ano def dabala réew ñu ne kii wata nekk ci diine. non non. merci. c'est diamétralement opposé ak diine. mais waa mais diine lan la diine mais diine soo ma posé question mooy bàyyi diine lan la diine des fois nit a ngi julli sax te amul diine nit a ngi woote amul diine nit a ngi génn mënu ko te amul diine diine suñu borom moo koy def ci nit ci àdduna des fois nit dabala di ano di man di def lépp te xamoon ne suñu borom ko ki ngay gisee ci lu bon xam ne moo la gën a jege caal yow muy julli nit ki bu xool ci comportement physique am li ma réew li ma def ano li ma def li ma julli laa jaw war damaa jox lu ëpp carte parce que julli laa su ma dee asadu laa ilaaha illallaah noonu sama juróom-ñaari prékaram may sàng nit bul gisee ci comportement am ñu dangay dabalaa ano nga ne non loolu nit kenn ko si dee suñu borom moo xam ki egg ci yàlla te nit xol la te man dama sama xol dafa set sama xol dafa rafet nit ki mën nga def seen doon man tey su may jël jam dama dindi Pawlish bi dama koy dindi indi Ablaye Mbaye dama dindi Pawlish bi dama koy dindi indi Ablaye Mbaye normal maag Jamra sama liggéey ñoom li may def ñoom mënuñu ma cee génn parce que ñoom ñoo ma ci teg sama réew sama xew sama assurance di wax lu ma neex sama def lu ma sax su may waree dem Jamra dama ci mbubb réew bi mbubb Pawlish bi teg ko fa indi mbubb Abdoulaye Mbaye bi indi ko si ñoom parce que man ak ñoom li ñuy liggéey loolu ñuy liggéey lu xool sama comportement war ta nekk Jamra xanaa mais la ma dox Sénégal yi bon daa am ñoo xam ne dañoo bon surtout maa yow baaxoo la moo tax nit ñi Sénégalais yi bon xaw teg parce que maa indi la moo tax nit ñi bon déjà mun tawee su nii xale bu doon nekk ci yoon xale bu doon xew nit ñi mais Jamra man sama ci yow Jamra dafa garaaw ñëpp lañ ñoo xool ci wata yow Jamra mais xam nga duma nit am na nit ñoo xam ne ñu ngi julli xoolal léegi déjà jeexal kaamil xoolal ñuy jaay kaamil ci kaw tali bi xool leen mu doon yore kaamil barke Seydina Muhammad juróom-benn weer du jàll xoolal ñu yore kurus koor ba koor la seen kurus di jàll te ñun ay julli lañ xoolal jeexal kaamil yi dañuy yor benn kaamil aba yatta dañ koy yor juróom-benn at doo gis ku ko jënd ci àdduna des fois nga ñëw ci borom ci jeexatu tali yi yore sa kaamil borom waa ji wàccee vitre ba xam ne jàng kaamil mu ne la seen bi puutal ne ne tey barke salaatul faatiha tey su ma yoroon ay kàppo du ko jaay tali bi day jeex tàkk ñu teg kaamil teg kàppo teg kurus yaa nga njëkk a jënd xoolal day jeex tàkk loo man léeg-léeg naa ko jënd parce que man damaa bëgg lu bon ci biir bopp man noonu laa mel man mënu ma tricher xool ay tricher ni naa la noonu la man noonu laa mel xale la damaa toll ci jeunesse man xale bu doon damaa toll ci jeunesse xale la man tey du ma naan du ma def xale la man damay def lépp leen daal laa def ci àdduna du ma naan sàngara du ma volé du ma def lu bon mais à part lu nit di def du ma mën a te ma lay sax déjà ñu def lu bon. est-ce que dina santaane ko njaaloo. yow tey boo indoo kaa bi nga doon ca loxo yow nga posé question bu dee mosoo njaaloo yàlla na ko suñu borom rek barke Seydina Muhammad bu dee mosoo njaaloo yàlla na ko suñu borom rek ñu waxtaan logique bu dee mosoo njaaloo yàlla ma yàlla rek yokk ku léegi ñu ne nii xam ne njaaloo kat man la yow. yaa ngi ko mën a c'est déjà nit xaaral moom ñëw da ngay frustré parce que maa ngi invité yow kon calme léegi déjà munoo nekk xale toll ci réew xew ñëpp dina wuy ci ku bon na ku baax te doo def lu bon tey man su ma leen de mënu maa def lu bon kon ma xaraw parce que nit kese laa nit day juum déjà xoolal jàngal kurus si tey barke koor ba koor dañuy jarle te ay ñeenti kurus dooy jar xool tey soo demee ci pharmacie so campo fa gën a jar ci lu nit di jaay ci àddina ak prix lande lu moo gën a jar ci àddina su dëgg mais avec ça léegi ma bokk Jamra ñëpp di wax Paul Gora bokk Jamra xam nga ma duma nit
waaw mais Pawlish waxuñu la war a bokk jàmm mais comportement bi nga yor te ustaas yi nekk ñu bàyyi fi ustaas yi dem jël un Pawlish Mbaye bu nga xamante ni waxul dof lay wax bi nga xamante ni waxul dara loo xamante ni yow yaa ko wax sa biir wax nga ni waxuma loo xamante ni day jëriñ Sénégal yi bul jiite lu tax jëluñu ustaas yi dugal leen ci Jamra ak yow lan nga mën a apporter ak Jamra bul jiite ustaas ustaas am na ustaas yu saay saay am na ustaas soo xam ne ñoo doon béy petit cola ñu tëdd niir ñu tëdd lingom ñu tëdd ceebu kaykat ñu tëdd ñoo gën a saay saay ñëpp yow mu tegi ustaas buy wax mu tegi ustaas bi toog ci télé di jàngal nit ñi sang set loolu suñu papa ak kii nu mu tudd Iran Ndaw rek mu laa gis ci ustaas buy jàngalaate nit sangu set est-ce que mu tegi ustaas rek télé yi tey gaarawaale rek nga gis gaarawaale rek nga gis gaarawaale ak ay ci sëy bu tas ak ay bu soxal bu ne gaarawaale moom boo ko dee wax kon am na ustaas non waxuma benn ustaas dama ni Iran Ndaw laa gis ci ustaas boo xam ne day jàngalaate sangu set ñun ñii ñu bari kenn ci sangu set xanaa sax yaay jàngal sama bu jàngal ustaas yi mënuñoo mosoo gis ustaas buy waaraatee na xale yi jàng sangu set na xale yi yuudi woo weer woor ko doo ko gis tere lay nekk di gaarawaale sëy day tas ak loolu dina Iran Ndaw laa gis ci ustaas bu leen ma jugé man bu leen ma jugé ni ma mel soo ma jugé ni ma mel boo ñëwee ci ustaas da ngay pëttax da ngay daanu ñoo ma gën a saay téeméer jur mën nañoo nekk ci télé bi naan yonent yàlla bi nee na buñ génnee suñu mu ustaas bi dem def leen sax mën a ñoom ñoo yem lu ma jugé man kenn du ma jugé ci moment bi parce que li barke salaatu fatiha billahi li tax Jamra boole ma ci Jamra dan naa xam kon ustaas yi mën naa ko xamante ni mais nan nga mën a apporter Jamra ndax ci dox actuellement ñu ñëw lu waaye def ba bon ma wax ko léegi def la ko bon Pawlish gis nañ keroog yow bu ngeen demee France Paris concert yow mooy Viviane bi gis nañ yaa sa doomu ndey Ouzin lu mu sol mais en tant que représentant Jamra ambassadeur gisoo keroog lu mu sol. fan la ko solee. France la ko solee. kon waa France. mais image bi Sénégal lay représenté. Sénégal dañoo mën a wax. non yéen a ko xëcc ci loolu kaay waxtaan parce que man li ma Jamra di wax la loolu laa ciy ma Jamra yàgg ma ci bu baax a baax xaw ma loolu ci division lan la nit ma wax di juum wala di wax ma juumal sama bopp su ma leeral ne Jamra bu France bu solee nit bu solee yéen France Jamra da ciy def kon ma porte plainte Ouzin France mais dëkk tubaab la fa la góor jigéen dëkku jàng da koy bàyyi mosoo di ko dee bu nekkoon Sénégal man dama ko ju plainte mais waa ko njëkk a plainte déjà loolu duma ci offensé bu baax a baax. mais attends yow doo si offensé te nga dem dëkk tubaab gis ay tubaab yu ànd ngay caméra naan xool leen lii ñaar ñi ay góor jigéen lañ te nga bàyyi sa mbot Ouzin. waaw merci xam nga dama ni. tey bu su fi Matar su fi Pape Matar nekkoon tey. dina convaincre ma doyal parce que nekku fa. du dëgg xam nga Sénégal fii doo gis góor gi ndox di fóonante wala bu ñu làqatu ci benn. am na sama xanaa ñu làqatu mais li may wax man dama koy teg fu leer waxuma ni Jamra da leen koo plainte parce que ñoom seen dëkk la mais fii Sénégal Jamra da leen plainte. waaye du wax lu ma xamul aussi. loolu la ma dugal leen. pour seen xel dal. ok mais ñu gis koo xam ne jot na joteeg Jamra si sa bokk ci Jamra bi mu xaw ko ñaawlu donte tudd sa tur mais buñ déggee li muy wax yow lay waxal te yéen ñaar jotoon ngeen fi am coow lu ndaw noo gisee critique boobu nga xam ne ñu sànni na ko envers yow ne Jamra Ahmed Cissé gis nañ benn sortie bu mu def mais wax ji boo dégloo lu muy wax te am na ci droit aussi yow lay waxal tamit quoi qu'on dise nañ ko wax te dee Pawlish lan la mën a apporter Jamra aussi. waaw parce que xam nga man du ma wax lu ma leerul wala lu ma xamul déjà parce que man xam na ni ku ne xam ne damaa réew man ku ma tudd ma tontu la amaana boo génnee police sa xel day naax wala li nga fay daj nga mën a wax lu la neex waaye ku tëj ku ne yaa ngi yónnee seen ndaw sa papa ñu baalu la wala sa yaay ñu baalu wala sa famille ñu baalu la boo génnee wax lu la neex ñoom ñëpp seen i baalu fa la ma fekk wala fa la ma fekk ñuy baalu kon ñoom du ma leen tontu ci li ñuy wax waaye ku ma tudd dama lay tontu man police moo metti police boo génnee sa xel day naax xale ma doon ci àdduna ñu teel laa tëj kon man du ma waxaat ci li tëj ba kenn tëjul ma te ñaan ma yàlla tëj ma police xam naa li fa nekk li mu méttee gis naa ko fa génn xoolal ku mel ne mi daal ba mu génne police dañ ne sëriñ sax la yaakaar commencé jooy xam ne bi daal yi ñu toog bidaal xam na lu ci police kon moom du ma gis nit ki boo génnee da ngay déliré parce que lépp ngay wax ay matta gi fa ay kutte gi fa lépp a gi fa soo génnee soo loo xam ne lay pardonné kon da koy pardonné parce que ki wax loolu dama koy pardonné ñu gis Mame Matar Gueye yàlla sama suko parce que maa ngi waaye yëpp ñu gis Mame Matar Gueye moom moo njëkk attaqué ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck riposté Mame Matar Gueye daal di fay waat est-ce que tey Jamra li dafa war a nekk maanaam ñu toog teg ay nit ñi nga xamante ni ñi ngi seen waar di bay seen waar xam nga ñaari boobu alal bu ñu xuloo yoonu baa daloon nekk mais yow Jamra nga bokk waaye affaire ñoom la parce que ñaari ñoom tey su ma tontoo Cheikh Yérim bu soir mën na maa jàpp wala mu jàpp te man su ma jàpp Diaspora 221
Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.